Докуди? Докуди? Бау. Е. Дойлю флайт. Attenta on the nothing and yeah mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën té bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé attenta on the nothing and yeah mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën té bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé dugudé dang fi dugg testé rek dé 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 dala sa bakkan ba duggu fi lula duggal gene wul la ci lu neuf mo fi wacc ñun duñu six yerma na jabar ma dañ ko miss yama gëna suufé mama gën la kawé dam la gëna paré ku fi duggu na dé headshot sen brand duma loupé édé baw dé wër bu dé la day fay ni nga daw ak ren du demb ak tay dama duggu def gañ ñu jappé ma gañ may sen bay dañ ko bëgg duñ bañ ku ci dal sax ba ñew fi di nga bañ ne batul fula neex di nga feñ rakil mu mbay du té da ngay fenn duma yow do man kenn may kenn projet bu dar la ñëpp lay bëng sama gaayé sa di cool ni zandang dugudé nga bañ kat la sama war lay bay dugudé nga yalla ay talima job moy fay dugudé kuma ñaanal lu bon ki sa kaw lay dal dugudé fi dang fi dugu tasta rek dé dugudé fi dang fi dugu tasta rek dé dugu rek dé c'est juste le titre je suis le maître derrière le pupitre my elep bin de chapitre homie ko la la wax mo lay tit vision bu clair djël wa ay fit sen flow da noxé ñu fay ay lit chaque hit égal des génocides ils sont génés je le sais je le cite bala ñu xaw ma lay ëpp xam xam ndax jésus christ wax ma kuy papa ci bir xam xam la fi gëné am am ya gëna len ko ci dégg tam tam ñu wax feu te gisul ay femme fais pas le haut tu pèses pas des grammes je vous ai touché sans use condom dem len bu rat ñu wër ay nom sen carrière ma sa fa émoticon ma ki bëtt ay couche d'ozone eskay kalay mbëkkël talibé gisul sa ring attenta 11 ak 9 fi ngeen yé mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën te bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé attenta 11 ak 9 fi ngeen yé mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën te bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé dugudé dang fi dugu testé rek dé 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 to sambari mu ne puff boy ragaluma lolou ay balu gon ci sen nop pow munoko golou koufra bu messi bok ak chris même bo do neur boy dogu gis taxi andil sa equipe type 11 mo dout sen day mo lo ousel le djouf ki moy saka bop su boy gaf mun rag mun guerre wala mo boy ka rouma ci tata tati boy nak et dogu fi den yo bu sen race bu fi dole taxi technique demé ci it ba do ma technique ëpp len dole may bombardier mala bella den damay bombarder ay sen robo nu roné ay jumel di ma saf aram ak awa otomalit indil ma poubelle ma touré ba touré di ko fi dé moy testament dé dadi bi ay moy lu gal yi fël ci all bi dugg ci town bi pour tassaré rap gal sen ay attenta 11 ak 9 fi ngeen yé mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën té bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé attenta 11 ak 9 fi ngeen yé mon bi buñuy guerre duñu dé ñi ñoo mën té bokku ñok ñé yeb ay tonté ñop ñoy yé dugudé dang fi dugg testé rek dé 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 mala may pétal bi tax sen dajé dugudé menace de mort jël bagan ose moy xorom bi saf sen takar paré pour bagar ci kaw sen takar ya ni nga wala ko koj ma ci gala mala ma biro sa gel neex sa watamu la boy ci ñaar ta ñom lay ciobur le sen son ferous ma la sam fer ful dafa dox do bi da xajul ci neyam dugg fi dé to do merre dugg du jafé di def sam command kuma ñëmé wax tégal bi boy num séré mala dama buy doxante nit lay iri duma dem di kaddi ma sen joy ko la gëna gaaw toujours moy gëna mat point fega dess ñoy xous douce dugg dégg ay han ñokay def ci lal dessu dessi fo tollu dégg ay crack ñoo fi nek nel waw gaw dugg penku fokk wess boy chroniqueur yi ñoo yaq kemb ku fi jot ne man la ma raw raw waraf waw